Hello, good afternoon. Today, the lesson deals with vocabulary, and you have two words, in fact and actually. In fact and actually mean the same because in fact means in reality, actually means also in reality. Ok, pour ñaari baat yi en fait in fact ak actually li muy tekk mooy en réalité en français li noon en réalité donc li am mooy et cetera léegi boo ne I hear you're a teacher dégg naa ne jàngalekat nga nga ne ko that's right loolu dëgg la in fact en réalité I teach French and English voilà kon da nga koy gën a confirmer li ngay wax daal comme ñu ne dégg naa ne I hear you're a teacher dégg naa ne professeur nga da ngay jàngalekat nga mu ne that's right in fact bu fekkee en fait ci français en général mooy en effet ou bien en réalité n'est-ce pas comme ça day mel daal da ngay dëggal wax ji nga li am mooy damay jàngale français ak anglais in fact I teach French and English bu la neex aussi nga ne actually I teach French and English. Okay? Coronavirus is a dangerous disease. Maanaam coronavirus dafa nekk affaire bu dangereux. Actually, it has killed many people across the globe. Okay? Actually, it has killed many people across the globe. Nga ne en réalité parce que en général rey na nit ñu bëri bëri faat na nit ñu bëri bëri à travers le monde across the globe mooy all around the world. Actually, it has killed many people across the globe. Very few people were to Ami's birthday party. Very few people were to Ami's birthday party. Maanaam nit ñu néew néew ñoo nekkoon ci anniversaire ami bi daal maam xew anniversaire bi soir anniversaire bi. In fact, en réalité, we were only around 14 or 15. Donc li am mooy en fait ñu ngi tolloon ci ñu ngi tolloon ci 14 jàpp 15 personnes. Ok voilà donc am na benn phrase bu ma doon bind ak eggul xaaral ma eggale ko I didn't tell Moussa dama eggul phrase bi. ok phrase boobu donc dafa eggu doon waaye moo nekk nii I didn't tell Moussa anything mooy waxuma Moussa dara in fact it's none of my business parce que donc sama yoon newu si daal voilà I didn't tell Moussa anything in fact it's none of my business mooy waxuma Moussa dara parce que daal sama yoon newu si voilà donc phrase boobu laa bëggoon a bind mais dama si juum quoi dafa egg doon thank you